asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen nuyuwaat beneen yoon di leen di siyaara di leen jox seen wàccuwaay bu baax di leen di jéggalu ñaan suñu borom boole ñu jéggal tey dañuy tënk leeral yi moo la xase yi ñuy def mooy seetlu yi ñuy def ci naafale gi ay bëri na lool Moussa lu mu ndaw ndaw jaar na ci biir am na ay yoo xam ne mi ngi wax ci bis penc bii nag moom la ñu jël ajena ñan la suñu borom wax na ñoo ko moom waaye nag da ko waxee waxin woo xam ne waxin bu am solo la te mata bàyyi xel nekk wax ju gudd mooy suuratul mu'minuun tàmbale gi daf ne qad aflaxal mu'minuun ñi gëm yàlla yi ne texe nañ ñu ne al mu'min mooy kan mu'min mooy ku gëm ne mooy ku dëggal yàlla ak yonentam tey jëfee sariyaam mooy ku dëggal yàlla ak yonentam tey jëfee sariyaam kooku mooy mu'min waaye nag mu'min bu ñu ko waxee noonu kese war nañ ko gën a xam ay yi si toppaat yëpp nag di leeral kan mooy mu'min googu ne alladina hum fi salaatihim xaashi'uun bu si njëkk mooy ñi nga xam ne bu ñu julli dañuy ragal seen borom toroxlu kon koo xam ne bëgg nga xencu darajay mu'min bu si njëkk mooy boo demee ba toll ci jaamu yàlla li nga war mooy xam ne yàlla rek kay yàlla keneen ku dul yàlla du yàlla kon koo xam ne day julli di fo kooku génn na kuy julli di xelam di tëj nelaw kooku génn na kuy julli di lekk kooku génn na kuy julli di dóoranti kooku génn na kon mu'min mooy ki nga xam ne dafay julli bàyyi xel yàlla ndax du julli di def yeneen yooyu noonu yooyu dafa bokk ci mandarga munaafiq moo demee ci kaw balañ yàlla demee la dafa wax ne wa izaa qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'uuna naasa wala yazkuruuna illa qalila nee na ñoom ñi nga xam ne ñooy naafiq bi ñu julli da ngay gis ne ñoom dañuy taxaw waaye taxaw ku tayal la ñuy taxaw tayal lool duñu am ak sawaata duñ dëgëre seen cëri mu baax jël seen jëmm ji jublu ko penku xulli seen bët yi taxawal seen xel bi bàyyi xel yàlla kott duñ ko def waaye dañuy taxawaay woo xam ne taxawu tayal la léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy wéeru léeg-léeg nga gis ko xam ne nii lay def di wokkatu comme ni nga koy gisee léegi fii rek xaamu ko saala nen nag bu ko defee dañuy gis dël nit ñi rek waaye duñ tudd yàlla lu dul nit néew allahu akbar rek la ñuy wax waaye buñ sàbbalee subhanallah duñ ko wax yeneen la ñuy war a wax ci biir julli gi yëpp duñ ci wax dara loolu allahu akbar ca kaw kon premier bu njëkk bi ñu xamee mu'min bokk na ci mooy koo xam ne bi julli dafay ragal yàlla mu njëkk mooy premier bi mu tegaat si ne wallazina hum anil lahwi mu'ridun bokk na si li ñu xamee ne kii ne mu'min la mooy koo xam ne saa yoo ko woowee ci fo rek mu dëdd fo gi ngir ne alquran tey sax lañ ko naafale dafa wax ne afa hasibtum annamaa xalaqnaakum abasan ndax da ngeen a yaakaar ne dañ leen a bind ngir fo kon képp koo xam ne da ngaa nar a jël sa dund gi yëpp nar koo jeexal ci fo yow génn nga ci mu'min ni maanaam sa ngëm yàlla matagul sa ajana gi ñuy bëgg la ñi nga xam ne ñuy mu'min ci kanam yi tamit génn nga si dégg nga ñi nga xam ne fu ñu wooyee foo nga sawar buñ ne sëbi nga gën see sawar dërëm lig beeg yeneen gars yi yëpp buñ ne max bi nga gën see sawar ah fu ñu wooyee foo rek nga sawar waaye buñ ne jaamu yàlla nga tayal kooku kon bokkut kon wallazina anil lahwi mu'ridun mooy ñi nga xam ne lu ëpp si foo dañ koy dëdd ndax foo moom mënut a ñàkk ci nit waaye da ngay dëdd léegi-léegi bu ngeen jàng ci téere yi sax am na foo yoo xam ne daga na nit di ko def ak foo yuñ sopp ak yeneen ak yeneen dégg nga am naa di def foo moo xam ne nag da nga si jublu tàggat yaram léegi sax mën naa soppi ko jaamu yàlla surtout ndaw mi nga xam ne dafa toll fenn di yëngal deretam ngir mu gën a mën a nekk gën a mën a daan dooleem wala gën a mën a jaamu yàlla am na nu mu si fasee jaamu yàlla mën na koy jur
may jóg konto wala daw ba fu sëriñ ngir def physique sa kàttan mën a gën a mën a taxaw wax ma nag ñoo xam ne yow da ngay daw demoo fenn façon dara yow daal sa morom ñee koy def rek nga def ko dégg nga ndax jaamu yàlla dafa yaatu kooku mooy ñaareel bi mu ne tamit ñi gëm yàlla mooy ña mu ne wallazina hum li sakaati faa'iluun mooy ñi nga xam ne tamit bu ñuy jëf seen jëf yi dañ koy sellal duñ jëf benn jëf di ko nax-naxal nga xam ne bu dee si daara ji lañ nekk bu fi sëñ bi nekk ak bu fi sëñ bi nekkul lañ yemale bu fi diw nekk ak bu fi diw nekkul lañ yemale lépp lu ñu war a def saa yu jotee la dañuy gis dañuy jóg dem defi ko seen jëf yëpp dañ koy sellal duñ ci ànd benn gistal dégg nga duñu ànd benn gistal kooku ci ñi nga xam ne tamit moomin la te war a am ajana gi ñu war a wax ci kanam allazina yurzuna fi dasum fiha xaalidoon buñ fa yeggee kooku ci la bokk ba tey mu tegaa si ne wallazina hum li furujihim xaafizuuna ak ñi nga xam ne dañuy wattu seen xawra yi leen yàlla dénk fexe ba duñ njaaloo moo tax mu gën ko leeral na illa ala aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum fa innahum xayru maluumiin lu may nag seen soxna rek la ñuy séq wala liñ moom ci seen ndeyjoor mooy jaam te sariya ñaari yooyu la daganal ci nit ki mooy soxna soo xam ne dañ la ko may wala jaam boo xam ne yaaka moom si jamono bay jaam di am nga moom ko moom gu wér mu nekk jaam bu jigéen yow nga nekk góor boobu moom loo si yor nu mu toll bu baax foofu dagan na moo tax mu ne fa innahum xayru maluumiin bu dee foofu la moom kenn du leen si yedd kon kooku ba tey ki nga xam ne maanaam itam yëpp da ci aj njaalo wala yu demee noonu kooku génn na ci daayira boobu léegi nag ñii mu lim yëpp nee na fa man ibtagaa waraa zaalika fa ulaa'ika humul aaduun képp ko xam ne dafay sàkku maanaam loolee li mu si nam mooy sëy ak yi demee noonu nee na ñooñu ñu dëng ñi maanaam lu bokk toog soxna ak lu bokk toog jaam nga di sàkku yu demee noonu ñooñu ñu dëgg ñi dégg nga mu continué wallazina hum li amaanaatihim wa ahdihim raahuun bokk na si li ñu xamee ne kii moomin la mooy da doon koo xam ne day am kóllëre maanaam day nekk ku wóor mooy li nga ko dénk da si def amaana masalan bu dee dongo bi lañ ko dénk da si def amaana gu wér amiin bu dee xaalis bi lañ ko dénk da si def amiin bu dee tool lañ ko dénk da si def amiin dégg nga waaye nag bu dee dëxal la tamit waa ahd mooy rendez-vous mooy boo ne diw dinaa ko seet si ñaar yi ñoom dañ koy sàmm kon kooku képp koo xam ne gis nga ne dana sàmm amaana di sàmm ahd amaana mooy yow nga nekk wóor ahd mooy rendez-vous bi nga xam ne moo nga jox nit ki kooku mandarga la bi wane ne kii ku gëm yàlla wala si noom li amaanaatihim wa ahdihim raahuun ndax dafa bokk ci ñett yi nga xam ne naafiq da see bokkoon mooy koo xam ne saa yi la joxe rendez-vous posé ko boo ko wóoloo mu war la kon ñaareelu jikko naafiq la dégg nga saa yoo waxoo moom mu fen la ñett yooyu ba xam ne boo waxoo moom mu fen la boo ko wóoloo mu war la boo ko joxee rendez-vous mu posé la koo ko gis rek jàppal na benn ci jikko naafiq yi mu ngi ci moom kon wallazina hum li amaanaatihim wa ahdihim raahuun kooku moomin la mu ba tey mi nga xam le moomin de mu jeexale ko ci wallazina ala salawaatihim yuhaafizuun ak ñi nga xam ne seen julli dañ koy wattu mooy dañuy fexe ak lu métti duñ bàyyi benn waxtu mu naax saay duñ ko ñime waaye waxtu bu jot lépp luñ mën a jàpp dañ koy dagg dem julli yi bañ a nekk nag ñi nga xam ne dañuy ñëw man damay jaaxal lool nit ki naka la war a ñimee yàlla mi nga xam ne moo la bind ne la jaamuma julli léegi-léegi bu fekkee ça dépasse façon nit ki 15 minutes moom lu bëri bu bëri loolu lay nekk nga jimee amoo benn ngànt mu jot nga mën a nekk ci li ngay nekk mbërgóor ko lijjanti woo ko loolu damay jaaxal kon yii ma wax ni yëpp mooy ñi nga xam ne ñoo ñu gëm yàlla mooy ñi nga xam ne bi ñu julli dañuy toroxlu mooy ñi nga xam ne dañuy dëdd fo mooy ñi nga xam ne seen jëf dañ koy sellal mooy ñi nga xam ne dañuy wattu seen xawra yi ba duñ séq ku soxnaam wala ñi moom waaye tamit mooy ñi nga xam ne buñ amee yow rendez-vous wala nga jox leen amaana lu leen dénk dañ koy sàmm gu mat sëkk waaye mooy ñi nga xam ne tamit julli dañ koy fonk ba dara du leen si raw mu daal di wax ne mu'min yi ulaa'ika humul waarisuun ñii ñooy ñi nga xam ne ñooy ñuy doon ajana mooy ñoo war a jël ajana
képp koo xam ne mel nga nii rek wala yaa ngi góorgóorlu ci jikko yooyu rek kooku jàppal ne mën ngaa dem si àjjana allazina yarisuna firdawsa hum fiha xaalidun ñii ñooñu nga xam ne ñoom la yàlla préparal àjjana ñu war koo donn te buñ demee àjjana nag dañ fay sax daa iman àjjana nag moom ku ne xam ne dund gu neex fa am dégg nga xam ne moom ni ko Alxuraan fiihaa anhaar min maa'in xayri aasin ay dex moo fa am amul di mar dem si bitig baag dem si ndaal yooyu dex yi da ngay dox dajeeg moom waaw min maa'in xayri aasin ndox moo xam ne du nekkul ndox mu na du si topp ak ndox moo dex boo xam ne soow la wa anhaar min labanin lam yataghayyar ta'muhu dama xam ne soow mu fa njëkk neex lool dàq neex soow yi dàq ñu leen salax dàq defar soow si ko àdduna soow àjjana moo ko dàq soow àjjana moom ndax yàlla ko formé yàlla formé xam naa neexaayam kenn mënu ko natt min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anhaarin min xamrin lazzatin lissaaribiin gis ngeen sàngara fi mu ne dafa araam waaye foofu dafay neex min xamrin lazzatin lissaaribiin sàngara bu neex boo xam ne ku xëy naan da nga yëg sàngara bu neex te du am mandi di gañe da ngay naan ba kontaan si dexe ngay dox si biir àjjana di dajeeg moom gis nga de wa anhaarin min asalin musaffa ak lem waaw dex goo xam ne dexu lem la dex lem di la toog nii ngay dox si digg gis dex soow dexu lem dexu min asalin musaffa ak yeneen ak yeneen ak meññet yu bëree bëri wax na sax boo demee ba si suuratu Mutaffifina mi ngi ba melal ba ne da ngeen naan si rahiiqi maxtuum dana xitaamu miskun maanaam benn naan ko naan la bitil boo xam ne ndox la moo xam ne boo koy naan jëmmi kibéer bi parfum la jëmmi kibéer bi parfum la maanaam parfum misk nga xam ne fu mu toll nii parfum yu gën a neex ci kaw suuf ci la bokk saañ bi noonu lay nekk suñu borom bi melal àjjana da ngay kontaan koo xam ne boo demee surtout Waaqia moo fa fees dégg mu ngoog acca kon ñoo doon àjjana kon lii moo nekkoon aaya boobu yëpp léegi nag heure bu jot léegi nag lu si des nii day wax doomu aadama nag mu doon koo xam ne day xam boppam ndax étape yi ko suñu borom jaarale bind ko ba yegg fii doomu aadama xamoo ko ñun dañuy nekk fii di dox di windeel waaye ñu bëri xamuñ nu leen suñu borom bindee loolu lay leeral si xajj gi sax mën loon ko ci leeral ndax ba mu waxee ne gars yi dañuy gëm ne bis bi ci amul ci la jël di leeral na li mu leen xamal ne yëpp pour ngeen gëm ne bis bi dana am rek moo tax fii tamit moom lay desaat wala qad xalaqnaa l-insaana min sulaalatin min tiin nee na dañoo bind aadama ci ban boo xam ne si suuf lañ ko jëlee bañ ko bindee ba noppi summa ja'alnaahu nutfatan fii qaraarin makiin ñu daal di ko def ab mani boo xam ne dañ koo xarañe teg ko ci benn barab bu wóor mooy benn ndox la moo xam ne ndox mu salte la comme takk nga dem sangu ji mu dugal si biiru jigéen mais fii qaraarin makiin léegi nag ba mu duggee ci biiru jigéen formé yi ko suñu borom formé dégg nga am na xadis bi ñu jàng si mën na arbeen yàgga tëri de summa xalaqnaahu nutfatan fii qaraarin makiin waaw summa ja'alnaa nutfatan alaqa nee na suñu borom daal di def toq mani ba mu nekk alaqa boobu xadis bi nu mu ko waxee nutfatan summa yakuunu alaqatan mithla zalik foofu xadis boobu daanaka moo aaya bi dañoo tënk ko xadis bi dafa wax ne kenn si yéen inna ahadakum yujma'u xalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa yàlla day formé ci yow si biir waajur bu jigéen ñeent fukki guddi yoo xam ne benn toq mani rek ngay nekk benn toq ndox léegi nag su ma yokkoon nutfa su ma fa xalaqnaa alaqatan mudghatan dégg nga mooy yàlla jëmmi nutfa googu ba mu fay dexee fukki fañ su ma xalaqnaa nutfatan alaqatan mooy dañoo defaat jëmmi toq mani bu mu nekk ab suuxu ndawal ab benn lumbu deret nii rek buy daw mu nekkaat ñeent fukki fan moom itam fa xalaqnaa alaqata mudgha gannaaw kii deret boobu daw benn lumbu deret buy daw noonu ci lañ ko def mu nekk ab suuxu ndawal ab suux mudgha yéen ñii di ma déglu laa waxe de ñun ñëpp si lañ jaar yéen ñii laa wax de ngeen xalaat bu baax toole ñeent fukki fan tamit mu nekk lool gannaaw gi nag fa xalaqnaa mudghatan izaaman suuxu ndawal boobu ci la yàlla defaat ay yax formé ay yax yi commencé ñëw te loolu lépp nag
yaa ngi sa biir way jur te li muy yàgg maanaam léeg-léegi way jur moom mun naa toog rek centimètre waaye forme bi li bi garaaw suñu borom def na ko noo xam ne léegi mun na nekk si activité am sax du yëg ne loolu moo ngi dox du ko teree fóot du ko teree liggéey léeg-léegi daal dana toog rek xel mi naqaree muy tëfleeg wala yaramam naqare léeg-léegi rek moo tax fii lu mat a jàngale way jur ñu mat a fonk lañ ndax lu toll nii si mu nekk ci diggante bi kese suñu borom di def loolu kese lu mat di bàyyi xel nee na gannaaw bi mu la formé nga nekk yax noonu kese maanaam yax yoo xam ne maanaam xottu yax la rek amul benn ndawal xam naa Ablaye Ndao ba mu nekkee yax ci biir ayca fa kasaw na sama lax man nee na nag après ñu daal di jël yax yooyu daal di doog a indi ndawal gi nag mu ñëw fekk yax bi fa kasaw na sama lax man ñu doog a jël li nga xam ne mooy ndawal gi yi nga xam ne moo nekk ni mu doog a ñëw fekk si kii bi yax bi te pare goo de foofu nag ngay doog a mate su ma an sax naa xalqan aaxar gannaaw gi ci lay doog bind beneen mbindeef maanaam pour nit ki nekk ndaw mii toog wala saa ji toog xalqan aaxar foofu la koy suñu borom doog a def gis nga état bi suñu borom jaar yëpp dégg nga léegi nag mu ne fa tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiin yàlla daal yàlla barke moo gën a rafet ni muy bindee tabaaraka léeg-léegi dañ koy wax cey loolu barke na la lay fi waaye léegi ñu wax ko ci yëmbir tabaarakallaahu ahsanal xaaliqiin mu daal di teg na ne waaye nag summa innakum ba'da zaalika la mayituun gannaaw bi ngeen defee loolu nag mu génne leen bind leen beneen bind gannaaw gi ne da ngeen di dee gi nag la bëgg ngeen gëm loolu yamal xiyaam moo tax daanaka buy leeral loolu boo demee ci xajj gi tamit loolu rek la soxla woon mooy xam ne kon àdduna benn jaarukaay la boo xam ne danga fiy jaar ngir war a liggéey loo xam ne ëllëg la jëm li nga war a liggéey fii boo ko liggéey ëllëg doo fekk dara dégg nga moo tax yéen bi doon wax ne na nga nekk ci àdduna ba mel ni aabiru sabil ba mel ni da nga tumuraanke wala aabiru sabil kun fi dunya ka annaka qaribun aw aabiru sabil yéen ti moo ko wax na nga nekk ci àdduna ba mel ni koo xam ne da ngaa tumuraanke mooy koo xam ne yow dëkk bi nga ñëw xamoo ci kenn déggoo wolof déggoo dara gis nga da ngay wëttandikoo tooñ gaa yi di la saax-saaxe di jéem a dox si njub di wut ku la muccal noonu nga war a liggéey si àdduna yow tamit avant abiri sabil mooy koo xam ne da ngaa jéem Tuuba bëgg a jaar kaw la jàll amul leen looy def loolu bëgg a jënd ndox naan wala yu demee noonu waaye boo fa nar a taxaw di wénéerlu ba tooñ ñu tudd ci ko sa yàgg def kon àdduna noonu lañ fi jaaree kon li nga war a concentré wu lépp mooy fi nga war a jëm ne ndox mi nga jënd naan si yoon mooy julli yi ngay def nii rek pour nga mën a dëgër mën a yegg foofu wala nga aajoo ndékki mooy saraxe wala yeneen ak yeneen dégg nga summa innakum yawmal qiyaamati tub'asuuna après nag yéen boo léegi yawmal qiyaamati dañ leen di dekkil ngeen doog a ñëw dekki googu nag gars yi ñu bëri dañ koy weddi boo demee ci wamina naas meni jaase la yooyu yëpp weddi gi la rek waaye gis nga lu mujj wax mooy wa anna saa'ata aatiyatun laa rayba fiihaa bis penc luy dikk la amul benn sikk sàkk ne du dikk am ñoo xam ne doomu aadama dañuy wax doomu aadama moom bu xasee ba dee rek jeex na dara du xiwaat ci gannaawam loolu nag gëm-gëm la boo xam ne duut lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi duut ñi nga xam ne ñooy ñu baax ñi topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñi jiitu yonent bi tamit daanuñu wax loolu kon mel ni na jotaay bi gudd na ñu ngi jégalu bu baax kon aay yooyu lañ jëloon ñaari aay rek la boo ko xoolee ci kaw tënk ñaari tomb la thème bi mooy ne dañ leen wax kan mooy moomin googu nag dafa am melokaan yooyu melo mooy allazina fi salaatihim xaashi'uun wallazina an lahum ba yee jeex moomin googu nag mooy ki nga xam ne moo war a am àjjana googu moom lañ soxla gannaaw gi tamit suñu borom di xamal doomu aadama bi ne ko état bii laa la jaaree bind la nga ñëw ba fii xamal na nag ëllëg da nga war a dekk am leneen loo fa war a ñëw kon na liggéeyal àdduna bu baax thème bi boloon ko tënk ci ñaari tomb yore ci lay nekk kon lu ci rafet ngeen xam ne ci yàlla lu ci ñaaw ngeen xam ne ci ñun ñi la